Cheikh, lo xam ba jam mané déguma li ngay wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ma jeun sa yere bi da solo fa rafet ma jeund da amul fofu rek ma jeund da talatul dara dara ma neexatul ma rek aduna mom waye dañuy muñ rek yalla mom mo def lolu bu ndul won fatte mu metti mais sante yalla bu wer rek man nak ma la wolu won tay bu gon ñu waxtaan ndax ki di jëkëru binta dama ko yërem sonu na lol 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 ba fa sonu di yow damay ragal limu ñak yalla na bëggat len ben yalla na bëggat jigeen cheikh nungotul lek nungotul na nungotul def dara tuju bir neegam rek liggey sax nungoko man buma ko gisé rek sama aduna day tukki ñun ñi nga xamne ño juroon binta sax mom man dama mujj man yeureum ko man yeureumatuma sama bop te cheikh baxna bax go xamantane ñun man na luma la mëna wax ne ñun ñoy ndayam ak man may ndayam sama jëkkeer moy papa duñu umpele dara bu ma saana jotté binta dañ ko daan yeureum waye nak yalla moy xol liko neex mu def ko yalla kën du xëccok mo ma bëggoon yow mi nak sama turando nga mak yow sa papa mak sa papa ñoo bokku nday ak bay ma di sa bajjanta bajjan moy bay ma bëggoon ki di xeex ma may la ko nga seyel ko te boko defé do ko reccu mukk du neex nak mala koy wax cheikh mom kuko am rek am jeuker cheikh jeukeru ndiekante la cheikh yaruna cheikh baxna alalam du ko bolé kenn lu jeek daan am rek daan nako jëndal binta man nak lolou mo taxon ma wola bëgg ñu may la ko neexul nak ci wax wax neexul ci gis gis waye nak dama la wara wax dila ko tamay sa kilifa rek ma dila ko wax ma jeen musuma ñaan dara ma bañ non nak fa mi ñep xam nañ ni ma mel ci yow ndax dama la bëgg sama bir xol waye ba jeen musuma ñaan dara ma bañ waye cheikh munuma sayek mom badjen lool daf may dis badjen binta man ak mom nuñu mel badjen lool daf may tis torop mom may sayek jokeram fa deug yalla nak badjen lool du dara da nga di xalé rek nit nek na ci keur nek faak rakam mu gañu genn aduna ñu jël rakam toftale ko fa lolu du dara bu mënul won nek duma la woné la kay defal ma li bu bu sey dam koy téy ni ci sama do am dara lu la ci na xal bo te de na la wal te nga xalaat ci lima la wax sey bobu sama sey la ma koy téy savoir vivre waye lo foyul mom lu la neex ngay def keur jambour
Eh, kay la wax. Yow man duma sa morom. Ba nga na ma amon sa bavi. Man duma sa morom. So bëgge morom ñaña ñay dang koy uti. Yow ñaña ñay ku ñak jom nga melni doomu tuba bu ñu may seen ni. Di ciak ciaké ka racc racc. Yow li lan la mba jamm la yow li dalon dafi mba dalu la. Ah? Yow ñaña ñay sa cionko gu bon gi pour lan la. Ah? Yow barki dembo ñay la ko ko xamne yeen. Yow manam papa am ni jaay la ci yow genn aduna nit ñi diko joy ta noppé guñu ah yow so juggé sol sa yu gatt yi ne ci mbéddu ndakaru jaay yi taxawalu nga taxawalu ba kenn xamétu la yow sa talon dal jeexna yow ah balé wo raxaso togulo sax ki fi né wala nga xol ko yow dal ni rek nga na da dundé sa aduna yow ya bon yow té nga déllu ci wacc aduna ta xol ki la won ginnaw yagul ki genn aduna lu way di def da ba gis ci lool lo jappon war nga ko bayyi waye nak yaakar nga ni nak aduna lem la waye doxal aduna ngi ci sa kanam buñ ko waxe xala nga ni tebeski la doxal rek mba dara metti wula yalna sant jëm kanam man dama bëgg ngay am jamm aduna am solo yalla bu soxla doomu adama soxla doomu adama day ñak binte mi dem nak yalna ko fofa gënal fi mu neeku te yow di yalna la yalla may lu ko gën lo seta sa xol lo xamne loko fatte te yalla man nako te yalla nako yalla def ndax yalla limu yore yeb dakoy joxe tay doomu adamam dong la koy joxe ki nak sama turondo la sama dom la sama turondo la man lako papam jox lima lo ci wax ak lo ci beug rek moy am te luma ko wax lol lay def luma ko ni bayil mom lay baye yam na ci loxo xale bu yam ci ay loxo la ma beug sa yu xeye suba ñew ci keer gi balel la raxasal la togal la jox la nga lek jox la nga nan bo tilime mu fotal la dama bëgg nga xolé ko bëd bi nga doon xolé binta la nga daan sante binta ak la nga doon defa binta lepp lo xalaat ni rek man nga ko def ak mom da def ko ak mom man ma la ko sante te bul ci am dara lo koy ñoro bul am lo koy bañi wax bu ko daw bu ko def dara waaw ndax yow dama la yéene lu baax ndax yow da nga di sama doom dafa melni ma la suku jur lu bax dong la lay yene duma la meuse yene lu bon te sama alaaji moy sa papa te yow luñ la waxal rek luñu wax suba bo ngon jot wala ñun luñu bëgg rek yaang ci diko dox man nak lu duma ma def luddul sante la ak dila gëre ak bañ la sétane ben yoon stress baxul ci doomu adam nit da nga wal sa yu xeyé di ne ci jamm di kaf di ré cheikh té ya bay li bay ni def ci xana gëmo yalla cheikh delo sil sa xel ci yalla ta xamni binta mom la ko yobbu man na yobbu yow bi cheikh bay li bu ñew fi di sétane photo yi ta lo lek ta ro naan yow da nga wëra genn ci biti genn fexal sa xol da nga waron heure bi warona fe nga tak jabar bu yak te xamni yalla sunu borom moko dogal wa man niko ëmb juroom ñent wër suku ko jur man numay def cheikh man kuma gëna metti le amul waye dama xamni tek natu yalla la man mi yaayam liko yobbu duma fi bayyi cheikh cheikh delo sil sa xel ci xana da nga fatte yalla kumba han yakana ñi ngi duggal yag de lool ken waxatuko te musul lo man na len waye gis na ni fan yi amna lo meene ko neub yow lool daal neubal ko nga ko gisee yow bala ngay wax ke dag ma wara laaj lan mo wara lool ba pare waye nga nan dama lay neub sama turondo mako ni na dem ci cheikh parce que cheikh amul ko fay togal amul ko koy topoto man ko na dem fofu pour mu topoto ko diko togal diko fotal diko defal lim beug ndax ñaña yendulul fanan ta nafi comme day jangi nekul ci keur ga ken neeku fa te mom day teju rek du am kumu waxal mani won sama turondo mu nek fa diko togal diko fotal diko topoto bu soxla dara mu dem jeleli ko li la def waye wax deug yalla bëggewumako won non
suma sañon tay ji kumba mi moy nek ci kër ga di la regalal lu neex da nek nek kumba mi ma la indi ci kër ga sama doom la tam na ko so gisee ma indi ko fa lo rek mo tax ko leen te digeen day ni dama ko ngeen ni nante lo bëgg wax lo soxla wax ko bu ko rus ci dara lama la waxon rek la lay wax ndax sa djou dama la koy répéter buñu gisante ki sama turum do te xala la yam na ci ay lox te ki mën na dem ba nek sa jabar wa man de lo la gis rek ci lu bax ndax jamono ji tas na tas go xamne toj na toj go xamne xala yu jigen yi fi nek seyetu ñu de sey ñu alal rek lañuy sey ndax ko ci gi tak tay ñu ni tak nañ ko mu neex bu suba tak ga tas tam nak man may seen yaay man ma ne ci sama kër gi di sey mu suma gaddu sama ndabal fay te dañ ni doom ja di nday ja te man lepp lu nekk sama derer rek dama lay sey lo ma la ñak bu ñu sey cheikh te binte dafa digale won ak man lo xamantene mebet bobu dama ko bëgg egg ndax koy dem yo bëgg mebet Allah yalla waye dama ko bëgg egg na ci sama turundo bi xol ko bu ko rus li ko bëgg ci mom man naane te yow cheikh dama la bëgg tek la place jappale ni dom juma ju man ma la bëggal sama bop lool kenn mënu ci dara te du jeex ila yomi din abada da melni mala sukku jur damay bëgg toujours bu nekk boy dugg nga dugg ci lu neex sa xol bi lu sedd sa xol bi baña am ben stress binta nak yalla ñu ko mayo ta dem na il faut nga fatte ko parce que yalla sunu borom moy def lool budul won wax nañ ni nañu fatte kon mu metti li lepp li tax ma diko def lool rek la ci jublu waye duma la def mukk lo xamantene lolay nakare la wala lolay do neex